salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen astuce citron ay ca ma nga noonu gis naa nag noonu ngeen ko bëggee bii nag gis nga da ngay dagg du yegg nga daggaat xam nga mu nekk ñaari tranche benn bi deuxième bi moom day yegg voilà gis nga ko léegi fi nga xamante ne bii dagg-dagg ba yeggu fa moom ngay tranché tuuti rek gis nga pédoncule bi ci digg ba fa ngay jëlee rek dagg boo ko tegee rek gis nga ko mu indil la décoration bu rafet lii dafa yomb ba pare lii danga koy teg sa palaat dafa alaa daw me daal ñu def beneen façon bu yombaat gis nga ko nga daggaat yeneen ñaari rondelle gis nga ko voilà lu mu gën a fiin gën a baax man nag ay xar-xàppati laa ko def mais bu leen ma déglu yéen def leen ko yu fiin yu rafet ayca nga daal di koy dagg teg gis nga ko daggaat beneen bi ci digg bi rek ngay tàmbalee dagg daal di koy def tuuti tegaat ko ci kaw superposé ko jekkal ko comme nu ma nekk di ko def noonu gis nga ko ba mu rafet nga am ñaari décoration yu rafet jëlal lii nii foo ko décorer ñu respecté la bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën di am plus de visibilité s'il vous plaît bisous mes amours Instagram bi dee leen fay dem di abonné s'il vous plaît bisous